trop de yaama neex ndax ay plumes achetées économie bi di traîner mbuxum yee ko freiné. salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna bi yëpp maa ngi leen di nuyu man la Cheikh Oumar Cyril Touré ñu gën ma xam ci Thiat ma bokk ci groupe bu tudd Kër gi muy groupe rap bokk it ci mouvement bu tudd Y'en a marre. 1996 bi ñu créé suñu groupe ñu tudd Kër gi ci jamono boo xam ne groupe yëpp ay Posi ay Crew ay Positif ay yeneen ak Black ay yooyu ñun ñu ne dañuy wut benn tur bu olofe ñu ne mais ci suñu ànd bi ñuy ànd man ak kilifa ak taaw ci suñu nekkin mënuñu am beneen tur bu dul les frères donc dañ tudd Kër gi parce que pour ñun Kër gi c'est le monde en miniature ci kër la lépp di dooree ci kër la mbalit mi sax ci mbedd mi di jógee ci kër la nit ki di jógee président sàcc nit ku baax walliw ku ne loo gis ci kër lay déparé ñu ne donc nañu tudd Kër gi ñu ne bu ñu tuddee Kër gi mënuñu tudd ay MC nangam ak sàngam li ñu mën a nekk mooy ñu tudd tur yi nga xam ne moo relatif ak biir kër kilifa taaw ak caat bi ñu xoolee ci suñu comportement ci suñuy waxin ci suñuy nekkin ci suñuy defin ak aussi ci suñuy différence d'âge ñu tànn ne man mii ma maay Thiat looloo waral sama tur Thiat. li ko indi mooy d'abord rapport bi mu am ak tur bi ak kër gi ak parents yi ak aussi société bi regard bi ñuy am ci ku ñuy woowee Thiat day nekk tout le temps ku ñuy nabee ku ñuy keneen dootul ñëw après lui donc c'est le dernier dañ koy choyer donc y a ça. Après ce rapport, il y a ce qu'on appelle aussi le comportement du Thiat. Comment il se comporte? C'est quelqu'un qui peut-être dit les choses crues parce que non lañ koy yaree non lañ ko éduqué et xaw na déteindre je pense ci sama personnalité. Mais sinon, il y a aucune autre signification. Ça symbolise le dernier, ça symbolise ki mujjee ñëw, ça symbolise le choyé, ça symbolise uniquement li ko société sénégalaise attribué. bi ñu njëkk a signé suñu contrat ak benn label pour ne pas faire de la communication pour ñoom peut-être dañu commencé di retracer waat la vie de notre groupe donc bi ñu retracer la vie de notre groupe dem pour récupérer toutes nos données yi nekk ci internet bi et tout arrivé à un moment donné il nous envoyé lépp lu tudd Kër gi lépp lu tudd kilifa lépp lu tudd taaw wala Thiat donc il est arrivé ñu yónnee ñu ay yenn compagnie téléphone yu fi am lu tudd Kër gi nangam ay série télévisée yu tudd Kër gi nangam mais aussi Thiat bi ci laa xamee ne am na benn mbër bu tudd Thiat ci laa xamee ne it am na beneen woykat mbalax bu tudd Thiat wala je sais pas taasukat ak yooyu donc gars yi mujj gi dañ ma ko doon tooñee quoi donc loolu bon voilà quoi lu retaan lu la ci man mais je l'ai connu à travers label boobu ñu signé ñoom ñuy retracé waat lépp lu am rapport ak ñun pour mun ñoo rémunérer suñu xaalis parce que boo signé c'est comme un peu waa SODAV donc ils vont sur le net képp ku wax ci yow lépp luy article lépp luy nangam ils vont ñoom direct pour faire ce qu'il faut derrière pour que yow nga mën a jot ses royalties quoi ça a été quand même très drôle. Au départ j'étais pas rappeur à la base ñun ay activistes lañ ñun on a fait le chemin inverse dañu nekk activiste après nekk artiste. Activiste dans la mesure où à l'école d'abord déjà on commençait à contester contre ce qu'on appelle l'administration scolaire les profs les surveillants les machins si suñu école déjà au primaire man ma jàngee école privée catholique mais bokk ki ñi fa njëkk a def grève xale bu ndaw CM2 ma ne kilifa bu ngeen di grève rek yéen sànni leen xeer suñu parentaire man dinaa génne suñu élève bu école suñu donc du ma ko fàtte mukk loolu bokk na ci li nga xamante ne ni dafa forger suñu personnalité moo tax bi musique rap ñëwee mu nekk musique boo xamante ne ñun xamee wuñ ko ci américains yi man ñun groupe Kër gi par exemple suñu amee ay références c'est le groupe Pifras et fierté la ci man ma di ko wax muy Xumaan xam nga jamono boobu nag Xumaan Coxis Sister Joyce Bibson ñooñu ñoo nekk ñi nga xamante ne ñoom ñoo tax ñun ñu sentir def rap bi ñuy def tey c'est-à-dire rap boo xam ne da ngay wax mbir mi ni mu demee après ñoom am na fu ñu ko yemale woon mais ñun on est venu ñu ne ñii fi ñu yem ñun dañuy dem au-delà ci
ci mbirum ci wax les choses crues. Par exemple ñoom Xuman il disait par exemple Ndiol Tali Sigil, nous on disait Abdou Diouf, ñoom il disait borom nel bi, ñun on disait Abdoulaye Wade. Donc c'était vraiment ça quoi. Et après la ñu comprendre quand on a commencé à voyager nit ñi naan yéen comme Public Enemy, yéen comme lii, yéen comme là, mais vraiment rap bi nous avons été inspirés par un groupe sénégalais et c'est une fierté pour moi de le dire tout le temps, de le rappeler d'ailleurs à sama grand yooyu noonu di leen wax ne leen vraiment vous avez été des références pour nous quoi. Pour ñu may seetaan je sais pas, peut-être su ma amee 2 phrases yu mu leen di wax mooy nañu bienveillant, nañu bàyyi xel ne Sénégal suñu Sénégal la ñun ñoo ko moom et que dara waru ko yàq, kenn waru ko yàq, kenn mérité wul ñu yàq Sénégal pour moom, dara mérité wul ñu yàq Sénégal pour loolu. On est nous dans nous, soyons unis, restons forts. Et si j'ai un message à l'endroit des jeunes, je leur dirais de rester fort. Nañu jàng uti xam-xam. Sénégal ñi fi wax pétrole di fi wax gaz. C'est le moment pour les jeunes de se gëstu ci mbirum science, ci mbirum lu war a mën a tax ñu adapter suñu gaz par rapport à nos réalités socio-culturelles. Soo demee Europe, le gaz c'est comme des factures, ay réseaux yu jaar ci suuf. Peut-être que Sénégal mënuñu def loolu ndax nos maisons sont construites de telle sorte que xëy na pour réadapter ci un système de gaz dina compliqué, mais gaz butane ci kër c'est autre chose. Maintenant c'est à nous, nos chercheurs, nos jeunes, bàyyi leen les séries L. Je n'ai rien contre la littérature, mais faites les séries scientifiques, allez apprendre des choses pour mën a génn Sénégal. Le pays ne se développera jamais si nous on attend que les autres viennent nous apprendre naka lañ mën a def pour mun ci génn. Donc nañu ñefe ñu fexe ñu génn ci suñu bopp. Loolu c'est un message que j'avais envie de dire aux Sénégalais et à nos jeunes frères. Dañoo maar ci biir système AGT, sonn nañ ci juge ñàkk dignité, leeral leen crime yi ngeen di maquiller, trop de yaama neex ndax ay plumes achetées, économie bi di traîner, mbuxum yee ko freiner, justice bi di peine, état bee ko chaîner, blanchir argent sale ak ay combat, dugal fraude indi drogue ak ay coup bas, ay caisse yu ñu këpp, ay enquête yu ñu dëpp, audit yu takku suuf looy régler foog nga tuuf, journaliste yu laal ay dessous de table, tu sais que c'est le pouvoir qui tire les câbles, baratin, tremplin, butin, pantin, mort de faim, pot de vin, assassin, putain, état de droit c'est faux, faux usage de faux, signé, assigné, gros bonnet, s'il te plaît, yaa ngi ñuy posone.